sëñ bi kay weesu xam ndeysaan xoolal sama meer waay sëñ Muntaxa Basiiru yàlla na fi yàgg est-ce que ba doj ami xob est-ce que mu fi rekkam booti doomam est-ce que sagal na waa Touba est-ce que sagal na waa Mbàkke sagal na diine ji est-ce que sëñ Muntaxa Basiiru yàlla na fi sox ba doj ami xob mu uuf njaboot gi est-ce que Mbàkke bu soobe la est-ce que mbooleem ku gëm yàlla est-ce que xam nga ni sëñ Muntaxa Basiiru Sëriñ Touba est-ce que Sëriñ Touba ko waxoon ci alxuraan yonent ci bee moom la jaamoon moo waral turam wu réy bi ne Xaadimu Rasuul jàngoro ji tiitoon nañu lool yaa dindi njàqareeg ñàkk geeg mer gi ci réew mi ku jàkkaarloog yow yëg mbég sant yàlla ndax sa kanam geeg sa ree ji Mbàkke maa ngi lay tàllal sama loxo nit ñi réem ci sa kanam di la sàkku ñaan ndax boo ñaanee yàlla ni waaw nawet bi sax daaw ñu taw léeg-léeg mu war ba tool yi booy sëñ bi geesul xarlu bi kenn dematul fenn ba waaj jamono jaa ngi xiif a xiif luñ togg bargi ni ko fuuf ay Mbàkke neel gën gi mindee mu dellu naatal xarlu bi réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm jàmmi ñëpp jàmm biir ak jàmmi biti ak xewal bu yaatu ñu bokk gëm du dugg ci oto yeeg saxaar wuti Touba màggal sëñ Touba fii ak fa nu jëm moom noo waxoon ci alxuraan te waxam ji du dañ bambaani woon Touba li abdal muridi saadi xiloon bi xidmatin aw bi yawaadiyaati nadima min barasali fi jaysasin wa amal naaw fi aksisin